Khoudia Mbaye nuyu nañ la. tey ñu gis la tey nga si projet bi nga xam ne mooy yaayu maam. waaw ñëpp ñu gis influenceurs yi kenn manqué wul ñëpp taxaw ko ñu koy taxaw bu rafet boo xamante ne tey ñu gis la su kàddu. waaw di sant yàlla bu baax ndax ab jullit day sant ak lu mën a xew rek dañuy sant yàlla te it nag wax fa dëgg yàlla sunu yaay la ñu ñëw taxawaay ko taxawaayu yaay parce que loolu mënul ñàkk mais daal ab jullit lu dal ci kawam na ko sant yàlla bu baax a baax a baax waaw parce que nattu la rek jombul kenn. tey ba tey defe naa mi ngi si loxoy procureur ba tey ndam dikkul ndam demul ndam dikkul. waaw léegi dañuy ñaan yàlla procureur bi jéggal leen baal ko parce que tamit ñun xam nañ ni ñoo def erreur ñoo nekkul ci dëgg waaye dañuy ñaan yàlla rek mu yem fi kenn bañ a duggaat parce que ñun ay jaboot lañu dañu yor ay njaboot yor ay doom te kenn ku génn sa kër rek day feeñ ci sa kër kon ñuy ñaan yàlla procureur bi même bu dul tey sax ñun ñëpp dinañ defaraat suñu toogaay waaye mu dawal ñu tuuti yërmande xam ne nag ñun ñëpp kenn ku ci nekk di nga casé waat xamaat li ngay wax parce que réew mi ñu nekk réewum droit la réewum loi la te it nag na bañuñu ku ñu yar waaye tamit ku ñu yar nga xam ne teg nañ la ci yoon bu ëllëgee ñeneen ñëpp mën a tegu ci yoon waaye nag moom it mu yërëm ñu xam ne ñun ñëpp njabootam lañ te xam ne moo ñu bokk jaboote daal ñu koy ñaan rek mu jéggal ñu. waaw mais yenn taxawaay ci réseau yi nga xam te ne léegi ñu ci bari saaga ñu leen neex leen koy defee xam ñu ne xale daf leen di seetaan xamuñu autorité daf leen di seetaan est-ce que seen nekkin aussi tamit ci réseau lu rafet la loo xam te ne lii mënoon na ñàkk. non xam nga dëgg moom ku ko wax leneen waxoo dëgg parce que am na loo xamante ne rafetul sax ñun ñii ñu koy def man sama bopp laay wax du ma wax kenn rafetul mais nag dinañ ci jëlaat ñun ñëpp ku nekk toogaat nga dugg sa biir néeg yedd sa bopp. ñëpp a toog ku nekk yedd sa bopp ki nga xamante ne nag mooy Mame Ndiaye nekk nitu valeur nekk nit ku baax koo xam ne ku nekk lekk nga ñaqam yaa ngi dégg teyit nag mu nekk jàmbaar parce que tamit ne li may wax chaque jour ñëwul ci réew mi pour seetaan ak lu mën a xew def na fi société boo xamante ne mu ngi fay ay nit yoo xam ne ci réew mi lañ nekk ci ay doomu réew mi di leen fay ñuy liggéey ak moom kon moom tamit bu ko natt bu mel ni dalee dal ci kawam te néew ko fi ñun lii suñu warugar mooy ñun ñu taxawu ko waaye dañuy ñaanaat procureur bi du ko saraxuwaat te xam ne ñun moom kenn ku ci nekk di nga defaraat sa toogaay ak comme mënti doon ndax fële kenn yéenewu ko kenn bëggu fa dem tamit waaw. mel ni Khoudia Mbaye lu bëri yëpp kenn musu laa dégg ci ay dagga santé si réseaux sociaux si TikTok ndax da nga teel a xam sa bopp wala da nga xam ne lii jëmul kër moo tax nga bàyyi. waaw man nag su ngeen gisee ma xam loolu sama nijaay policier la bi bokk ak sama yaay nday ak baay intérieur bu Dakar la ne woon Mamar Fall yaa ngi dégg sama famille ñun kese ñoo ciy géwal man ak sama yaay ñëpp a jàng ñëpp ay droit lañ xaw ma nuñ koy waxee ay homme de loi lañ yaa ngi dégg tey jii su ma defee erreur si man lay metti parce que duñ ma farta dañ ma kaa teel a wax moo tax may daw lu bari dañ ma ko teel a wax su ma amee coow sax dañ ma koy teel a wax moo tax may daw lu bari ba pare tamit dañu yor ay njaboot yor ay doom xam nga lépp nekk ci sa kaw tey bu génnee sa kër ñetti fan day feeñ ci sa kër waaw moo tax lu bari daal dama koy daw. tey yéen nekk si réseaux sociaux yi ñii di si def pour jaay ñii di def pour bëggal doomu aadama yi ñii di ko defee leneen est-ce que tey jotul yéen ñi si nekk yëpp ku si nekk toog yeddaat sa bopp ku si nekk toog xoolaat ni ngay waxee ak tamit coow yi ñu wàññi ko parce que tey mën naa ne buñ génnee ci Adima si kee lañ jëm buñ jógee ci kee ci kële lañ jëm entourage boobu tout le temps loolu yéen lay dal est-ce que tamit jotul ñu xoolaat bu baax defaraat mbir. man daal li ma la mën a wax dafa jeex. promotion téléphone promotion portable abonnement gris abonnement. bàyyi nañ ko jee gis nga sant yàlla man tombé naa sax dama doon ñëw naa tombé ñu bàyyi ko waaye li nga wax noonu dama koy dëggal parce que ñun ñëpp dañuy liggéey comme dañuy liggéey si TikTok bi te suñu njëriñ foofu la nekk li nga xam ne yoon bëgg ko nañ ko bàyyi def li yoon bëgg yaa may dégg suñu njëriñ fa la nekk ñun ñëpp suñu yaakaar foofu la nekk kon nag nañu bàyyi li yoon bëgg ñu def li nga xam ne loolu la yoon bëgg waaw loolu daal laa amoon si li ma siy wax. dernier kàddu bi nga xam ne moom nga ko doon wax tey moom nga koy wax. dernier kàddu bi may wax mooy na ñëpp defaraat seen toogaay parce que réew mii ñu nekkatul réew wax lu la neex def lu la neex na ñëpp defaraat seen toogaay ku ne yer sa bopp ku ne jaay sa jaay bu sa jaay jeexee nga ñibbi ñu ngi sant yàlla bu baax ba ñu bàyyee suñu yaay ji parce que loolu moo tax ñu yeewu fajar yàq suñuy nelaw sant nañ yàlla bu baax yàlla bu keneen demaat yàlla bu kenn duggaat yàlla nag mu am na kon yàlla nañ ko yàlla defal waaw. jërëjëf.
Jibi gisee. xale journaliste yi. xale journaliste yi boo duggee su fos sax ñu raxas la sax defar la ne la cëkk solo la baax ñii la de Salim solo la oobu na la waxal. xanaa ñu wax rek nag. waaw yaay maam Ndiaye ñu indi. waaw ah yàlla nañu am ndam. ndeysaan Serigne Fallou def loo xamante ne lu gën. ak Cheikh Modou Kara. waaw loolu ndax bu yàlla defee lu gën rek. ajaratu maam Ndiaye sa ko yaayam day am ndam. ndax nee naa la boo siwee da ngay dégg lu ne. asumaan na nga siw ne si suuf bis bi nag. waaye lu ñu sabab ba ba tey tooguñu taxawuñu. te maam Ndiaye boobu ku ne xam ne bañ ma jàppee dafa sonn si man. dafa sonn si man nag te man nag dama mun sama nit. man dama mun sama nit ndax nee naa la lu ma yàgg a wax lu ma mel rek moom la. du ma tàyyi di ko wax du ma tàyyi di ko wax. fépp nag laa koy wax nag. lu ma mel ne ajaratu maam Ndiaye Savon dama dagg sama nalaw ñëw. boobu ba tey nag toogu ma taxaw ma tëdd ma nalawu ma. te ñetti fan lekk ma bàkk Cheikh Ahmadou Kara Mbacké kooku rek laa yaakaar mënu ma lekk ndax tamit gor laa. te sama xarit la sama lépp la. te da feenee kenn yéenoo fa sax sa noonu. man de xoolal man Nogaye Kara lu ma waaye wax. du ma fa yóbbu kenn ndax fee métti na métti boo xamante ni. du ma fa yóbbu sama noonu. waaye nag xale yi nañuy bàyyi di commenter ndax dañoo am yaay am papa. wax ju bon baaxul. ka wax day dem. te TikTok bii nii. vidéo yi mun nga ko def ba si sataat sa di ko gisaat. te nit tamit dafa war a wax lu rafet wala def ndax kii tamit lii kenn yéenewu ko kenn. te gosal la dafa métti. te kii yaay la te kii mag la. te fii nii nag mu nekk noonu ndogalu yàlla lu war a am kese la. day am nag. bu jeexee jeex na. te fii fu mu ne di yàlla dala fi awlo ndax Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. moom moo ne. Seydina Mouhamed. jaar na fi Serigne Touba jaar na fi. kon boobu keneen ñi nga xamante ñun nga xam ne Seydina Ousmane Mbacké loolu la ñu yaakaar. buñ fi duggee duñu dara. ndax métti na métti boo xamante ni ku la fi dugal rek laa la wax. sa noonu la sa normal ndogalu yàlla la. ku la fi dugal sa noonu la. man boog man Nogaye Kara loolu laa man ku la dugal fii sa noonu la. te man sa bopp ma rus naa fi dugal sama noonu. Nogaye Kara dañoo gis ku am première ajumaas démb nee na yaa fi njëkk waaw. ajumaas su ma génnee xam dafa ne ma nii Nogaye Kara yow jàmbaar nga. ndax nee na fu mu duggoon muy sàmm Touba. dañ na ko Nogaye Kara lu mu daj fi yow dajoo ko. rek mu ne man Nogaye Kara ñaari fan su ma koy def bu doon dee. ndax yow jàmbaar nga man tey da laa taal ba Cheikh Ahmadou Kara Mbacké la. su ma yàlla tege nag dama koy nangu ma ràngu ko ma téye ko ma muñ ko. fee ne dégg ko ma ne dongul kenn. sa añ ni añ nekk da nga fay añ. boo waree génn da ngay génn. waaye ñun suñu njot ak suñu yaakaar su dóoree nóoree ni yàlla na maam Ndiaye Savon yaayam bi génn si jàmm ak salaam. ndax mag la. mais nag nee nañ tamit yaayu maam Ndiaye tamit biñ ko arrêté tamit yow yaa fa njëkk. lan la lebal ba. maam Ndiaye Savon moo tax. yaayu maam Ndiaye sama yaay la. te mis dafa baax dafa njaboote ñëpp. man nee naa la balaa nit ñi di ma xam maa ngi woon kër maam Ndiaye Savon di liggéey mbindaan ma Nogaye Kara. ma yore sama doom bu ndaw métti woon loolu gisuma yaay gisuma papa gisuma benn mbokk moom laa gis. kon boog fii yaay man yaa amee problème dugg ba fa sama tànk dama ko. su ma demoon tëdd loolu hôpital bay raam sax damay raam ñëw. ndax moom moo ma ko lebal. sama xarit la sama xarit lay mos a doon. lu ma la waxoon na Nogaye Kara tax la jënd bu mu génnee campagnat ba tey looloo ko benn xale du ma wax loo. léegi nag da nga may wax loo si àdduna mu Mame Ndiaye Savon. bi ma yàggoon nag ñoom ñëpp samay xarit lañ. waaye lu Mame Ndiaye def si man nit def ko si dara. man Nogaye Kara maa am tëdd wax. bëgg bi nga bëgg Mame Ndiaye lan ngay yëg jamono bi. dégg nga dama ne la mbay. nu ma mel Mame Ndiaye Savon la. nii problème yi acharnement bi gars yi di ko attaqué di ko kii nga ni batti ne teg. moom gaynde la day muñ. Seydina Mouhamed amul lu mu déggu si àdduna ak Serigne Touba. parce que Mame Ndiaye Savon xale bu ndaw la. su déggee da ko war a dégg. ay jamono ba nga toogee siiwoo. kenn déggu la woon. nga dem ba siiw ngay dégg ay critiques. sant yàlla la. dara nag mais nan la lay def lu fekkee li nga ne yàgg nga ko xam nit ñi di asar nañ ci kaw naan Mame Ndiaye du ko yàq mel ni Mame Ndiaye nit du koo xam. métti na trop te gor kenn du ko yàq te moom gor la te jàmbaar la su lu mu nekk ni daa nekk dëgg moo tax critique yi métti waaye yal na ko yàlla fay xorom dégg ko may ne kooku Serigne Fall moo ko teg loxo moo doon fuqal du daanu du weng Serigne Fall loo ko teg loxo te xolam bu ko wuysee laaj ci Cheikh Ahmadou Kara nag ma yaakaar du torox ndax xol la yàlla di fay te yàlla da koy fay xorom te yàlla na ñëpp am jàmm te ñu xuloo yàlla na yàlla may ñu may leen gudd fan ak wér gu yaram ñu nekk si jàmm xam nga mbay xam nga lan laay ñaan yàlla ñu nekk si jàmm te xam ne maman Birguère Mame Ndiaye Savon Adji Mass Fanta Mboup ay xarit lañ
bu kenn dugg seen xuloo ñooy xuloo ñooy àndaat man na koy kara mam yaay tax ma xam ñoom ñëpp suñu xuloo sama yoon nekk bu ñu jugoo fekkew ba man boo xam lu ma si wax neutre si laa si def maanu si mais lan moo tax polémique bi egg fii ak ni nga mel ak say xarit mbay déggoo ma ne la campagnat laay doo dama koy bañ a delluwaat dafa tàng te dafa xat sàmm duwaa laa nekkoon 6 heures laa yow di bale mbedd di ëpp ay mbalit yaa ngi may dégg ma bale ba weng ba sama ginnaaw ga daa weng wax du ma fa yóbbu waa tooloo waaye daal lu may ñaan yàlla yaay maam Ndiaye génne wasala jibi da ngay wax loolu nit ba nit dugg dama ko mbalit ba sonn may ma la dara yàlla na ñëpp am jàmm mbay yàlla na ñëpp am jàmm mbay doo ma dugal de mbay li ma fi wax de impec doo ma dugal mbay yàlla na ñëpp am jàmm